بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen site bi ñuy wax xelcom tànne fa Sëriñ Saliou Mbacke moomeelu askan bi ñu ngi leen di nuyu jullit ak mbokkam jullitam di leen nuyu lislaam ak mbokkam lislaamam dañeel nuyu bi ak ziyaar bi jiital ci sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam ji saa borom subhaanahu wa taala defal ko moom mboolem xalifa diine yëpp mbokk yi seen émission sàmm si liggéeyam ci jàmm yàlla bokk ngeen ci ànd tey seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorom borom Xelcom xewal di taalibe bi Cheikh Saliou Mbacke di leen nuyu bu baax a baax di leen ziara di leen jaajëfal xam naa mbokk yi nga xam ne nii doon nañuy topp lu jëm ci liñ doon waxtaane lu jëm ci ndoxam siti ak na mi manifesté ci doomu aadama ak yi ci aju te dañuy jégg rek ñu ñëw ak yéen ci beneen tomb incha allah rabbi beneen jamono do leen ci deesiwaat ndax suñ émission daanaka dañ koy sukkandiku rek li ëpp ci mbooloo mi li ñu bëgg ñu koy waxtaanee incha allah rabbi loolu la ñuy waxtaanee te dañuy gis ne jamono yi ci gannaaw def nañ benn émission ci rajo bi nga xam ne nii mooy Baol Média ñoom la ñuy liggéeyal di ànd ak ñoom ci liggéey am solo bañ ci defee benn émission gis nañ ne mbokk yu bëree bëri doon nañ laaj loolu ñu doon waxtaanee muy li jëm ci ñax googu ñuy wax zébér bukki te am ñu koy wax ndi ji bopp suñu mbokk géri di koy wax ndëgër keng yaakaar naa ne mbokk yi ba ñëwoon ci turo rek danañ xam ne njëriñ lu am solo la làmbool waaye nag di profité di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne nii itam daañu topp ci groupe bi WhatsApp yi ba dara nekkagul dara ba dara di dara kon ñoom itam ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziare bu ñëwee ci fédération mañ ma xanoo rek ni dañ koy teg ci loxol sëriñ Soye bu doy Redouane mu jaarale ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo fa nekk si Magay Cheikh Touba ñun ñëpp bu dee Xelcom soppe Cheikh Saliou Mbacke ci loxo sëriñ Moussa Mbengue ak Babacar sëriñ Fallou Galas ñun ñëpp ñoo leen di nuyu baax di leen ziare fa ci mel groupe Massalikul Jinaan te ko ci loxol sëriñ Mouhamad Cissé ak sëñ Bakk Silla ñu yóbbaale ñëpp rek ak itam waa daal Xelcom Ndindi ci loxo sëñ Mountakha Njong mën leen ñu mboolem ñi nga xam ne ni ñoo fa nekk ñëpp ak mboolem groupe yi nga xam ne nii waxtaan dafay jaar fu ci mel ni groupe Doomu Baay ak itam soppe Seydina Ousmane yi groupe WhatsApp boobu ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen jaajëfal di nuyu baax kilifa diini yëpp di leen nuyu di leen ziar mbokk yi incha allah rabbi di wax ne bala ñoo sori yéen ñi nga xam ne nii da ngeen am lu ngeen di laaj man ngeen di ko andi ci commentaire yi incha allah rabbi bu ko defee ñu ci ànd ak yéen di ci waxtaan kon émission sàmm sa yaram ci jaamu yàlla bokk dimanche bu ne incha allah rabbi dañ ci ànd ak yéen te jël mbokk yi li ñu bëgg a waxtaane mooy niñ ko waxee ci njëlbeen gi muy ñax googu ñuy wax zébér bukki te am ñu koy wax ndij ci bopp suñ mbokki séeréer di ko wax ndëgër keneen ñax googu ci lañ bëgg ñëw mu nekk benn ñax gu am solo goo xam ne nii li ci ëpp ci nawet nga koy gis bu la nawet xasee raw nag jeex na loolu tax ñu ko indi mbokk yu bëree bëri doon ko laajte waaye dinañ indi leen na ci ay njëriñam ndax faram-fàcc gi yëpp xam na day jël temps bu yaatu lool waaye rek buñ tënkee leen ni ci ay njëriñam ba mbokk yi xam ne garab la gu am njëriñ su boobaa lañ ko mën di ko wut di ko denc incha allah bi bu nawet bi jeexee itam ñu mën di ci faj seeni soxla kon garab boobu bokk na ci ay njëriñam day defaraat yaramu doomu aadama lay defaraat boo koy jëfandikoo baax na ci nga koy jëfandikoo day dundalaat sa yaram der bi da koy defaraat day defaraat sa yax day tax itam li ñuy wax yéex a màgget xam nga doomu aadama yaramam bu dund rek ak màgget da koy yomb booy jëfandikoo ñax googu nag incha allah rabbi day waral itam ak màgget du la gaaw a dab waaye itam day waral yow mi koy jëfandikoo ngir bopp buy defarwaat karaw bu sëq wala bopp bu tëju boo koy naan day defaraat sam xel day ubbeeku bu baax a baax day màccaat ci yu bëri ba incha allah rabbi kon yaakaar naa bu ñëwoon foofu rek ci junj bi day doy sëkk doomu aadama yi mën koy wuti waaye itam bokk na ci ay njëriñam
jigéen ji nga xam ne moo koy naan tam bu mu ko bëree na ciy jëfandikoo lay am ndax bu ci naanee lu bëri dana waral ak karawam di génn te mbokk soxna yu bëree bëri bëgguñ seen karaw di fés lu ci mel ni karaw sikkiñ ba karaw gi nga xam ne day sax ci deru yaram bi bu nekkee li ñuy wax dara bopp moom yaakaar naa ne karaw bopp moom soxna yi bëgg nañ ko lool ki koy naan itam nan la ko war a naanee gannaaw ba mu ko wutee nan la koy wutee ba pare itam fan la koy def ba doo mën a yàqu garab googu boo koy wut da nga koy jëndee bu faa da nga koy jëndee da ngay wax naam lay ndax nekkut garab gu am dig bu fekkoon gu am dig la da ngay wax naam ñes waaye ndegam amul dig da ngay wax naam lay incha allah rabbi soo ko wut itam nga bañ sa takkandeer nekk ci kawam sa takkandeer da nekk sa gannaaw wala sa pegg nga jàng faatihatul kitaab benn yoon wala ñetti yoon incha allah rabbi nga yor ko dagg nga doon ko dagg wala nga doon ko buddi lu la ci neex def incha allah soo ko wutee nag nga weer ko fut xam ne nii du naaj maanaam ci ter nga ko weer ba mu waaw nga dëbb ko wala nga wal ko def ko sunguf di tàngal ndox di ci sotti di ko jëfandikoo lu yem maanaam par benn kudd bu ndaw 3 fois par jour wala 2 fois par jour su nekkee 3 fois par jour kaas wit bi da ngay def digg kaas incha allah bi wala lañ ciy def itam bañ a bëri mu bañ a foor lool comme ni la ko waxoon ci njëlbeen gi nga di ko jël baax na lool day tax itam nit ki nga xam ne nii mi ngi daa am lu jëm ci wàllum néew kattan da koy defaraat bu baax a baax ba mu yëg ne lam daa dund ci néew kattan kat mu ngi wàññeeku incha allah rabbi kon garab googu mbokk yi nekk na garab bu am solo waaye itam ay njëriñam daal bëri na lool xam naa ngir bëgg rek mbokk yi mën ko am moo tax ñu doon ko waxtaanee léegi fii ci Khelcom bëgg itam mbokk yi comme ñu ngi ci jamono nawet nañ ko mën a denc ko bu nawet bi jeexee kenn ku ci ne la nga ci bëgg am incha allah rabbi nga xam ko ci am waaye itam ku ci bëgg am yeneen leeral bu fekkee ne liñ doon wax itam da laa lënte te nga bëgg ci am yeneen leeral wala nga bëgg ñu waxtaanee leneen lu jëm ci itam lu ni mel incha allah rabbi bépp question daal mën ngeen ko andi ci commentaire yi ci khelcom.com su ko defee itam waxuñ nag ngeen tax ne benn émission rek doon ko fi waaye da ngay xool émission bi ñu mujj waxtaanee mu jëm ci sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk nga ne ko ci émission boobu ñu mën di ko waxtaanee su fekkee itam daa jaare ci groupe WhatsApp yi itam incha allah rabbi mbokk yi mën ngeen a dem ci khelcom.com ci YouTube bi ngeen bind fa seeni commentaire yéen ñi nga xam ne itam mënu leen a bind incha allah rabbi ku ñëwoo bu ko defee danañ ko mën a leeral bu ñuy defaat émission bi waaye nag duñ ko leeral kenn ci téléphone en direct ndax buñ ko bëggee leeral ñëpp rek mbokk yi day jël temps boo xam ne nii yaakaar naa ne jot ko muy duñu ko may moo tax ñu bëgg itam képp ku mu intéressé bu soobee suñu borom boo ñu ko laajee ci 77 861 53 25 77 861 53 25 loolu nañ ko mën a leeral ci émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk kon yéen ñi nga xam ne ni daa ngeen ko am ci WhatsApp yi tey ci Khelcom ngeen koy am waaye itam mën ngeen a laal lien bi bu ngeen ko laalee rek incha allah bi dañ ko mën a suivre waaye da ngeen partagé ko bu baax a baax am ngeen ci ndigal ndax mbokk yi itam mën di ci ama génnee ko Khelcom.com tax ne fa Sëriñ Saliou Mbacke moomeel askan wi ku gindee ku di yow la neex jóg nañ incha allah bi ngir yaatal suñu bànqaas waaye itam ku bëgg ñu dalal la ci émission yi bu soobee suñu borom mën ngaa jaar suñu numéro commercial bi 70 494 73 37 Khelcom wala ngeen jaar ci 33 895 16 65 wala 77 683 33 13 am nañu itam yeneen numéro ku bëgg itam ñu defal ak publicité itam ba léegi am nañ ci ñoo xam ne ni tam incha allah rek ñoo nañu àndal ci liggéey bi ñu ngi fi wuwaa maanaam li ñuy wax wuwaa ku bëgg wuwaa itam incha allah rabbi mën naa bu fekk wuwaa kese moo intéressé incha allah rabbi loolu tam dara mën a am kon ñoo ngi leen sant baax di leen gërëm sëriñ Cheikh Ousmane Mbacke am na Cheikh Abdoulaye Laye Mbacke ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare El Basirou Amar ci xamal fa ci ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare Mouhamadou Diop Thiat DC xool mi jaay FM moo soxna war xabaar Mouhamadou Moustapha Bachir Babacar gën ko xam ci mbay normal ñun ñëpp am leen di nuyu baax a baax di leen siyaare ak mboolem ko xam ne yaa ngi topp si Mamadou Anta Sali moom itam di nekk nit ko am xam-xam di yëngatu ci kër gi ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziare moom itam ndeysaan ngeen koy gis muy waxtaan yu am solo ba mbiroo suñu Basiru Mbàkke Khelcom nga xam ne ñu bëree bëri dañ ma koy laaj yaakaar ne moom la waaye macha allah ci xam-xam rafet bi ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare moom itam mën ngeen ko am ci émission yu mel nii sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk wala mu ñëw jéem ci seen secret wala yeneen émission waaye daal di wax ne ku bañ la ñuy waxtaanee raw la fi incha allah rabbi da ngay abonné su ko defee la koles boobu lépp lu fi jaar da nga mën di ko am incha allah bi ci Khelcom.com tànn bu Sëriñ Saliou Mbacke moom mooy askan wi fépp fooy nekk ci àdduna itam da nga mën di ko seetaan incha allah rabbi jërë ngeen jëf
cant nañ leen gërëm ñaan na leen ki nekkoon ci waxtaan yi seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorom ak taalibe Cheikh Saliou Mbacké jërë ngeen jëf. wàllum waa xamul nag lu mel ni fii gént dañ koy def une émission spéciale wala itam dañ koy boole ci émission yu mel nii waaye incha allah rabbi mën ngeen di ko jàll ci commentaire yi comme ni nga ko waxee bu ko defee gént yi itam dañu mën di ko indi foofu bu fekkee itam da ngaa yàkkamte mbokk itam boo jaar ci 77 861 53 25 dañ la mën a seetaan incha allah rabbi waaye itam su boobaa daa am lu ci wax moo xam ne jëm ci wàllum tabixa bi wàllum biddiw bi wàllum sarax yi war ci yow ak yu ni mel yëpp waaye di wax ne itam waa Xelcom matin wala waa Xelcom xéwal am nañ ay garab yu am solo yoo xam ne ay huile lañ mu huile yi xam naa dinañ si ñëwaat beneen yoon incha allah bi huile baobab bi am na fi suñu mbokk yi xam naa ñu jégal bu baax a baax ci image bi nag waaw ci affiche boobu ci garab yi ñu koy jégal bu baax a baax am nañ fi huile baobab lu ci waaye soxla itam incha allah bi bu jaaree ci numéro yooyu danañ ca mën a am jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñaan na leen ba beneen yoon incha allah rabbi وبأمي مسلمة الخلق